the President of the Republic of the Gambia, President of the Armed Forces. Alhamdulillah Rabbil Alamin. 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 Ben jati ma konton na mem gouverneur yi ala député. Ma ngene lu sun jata te gouverneur bi ak ci tofati mom. Ba ko la député wo ma konton na ni député mel be ma be da jakk. Député su tawé ak ene député te wo ma ngene lu. Il m'a député le ñi député le kam faasa député bu mo do député yi député yo xamé né ñi ñu taxaw ñu farlé ci négué député yi nga do ko wo do ko ke gambia ko no am manké ñi député le ko ligé bo mëna def ci mo ngor ci mëna def ci su égé ci négué député yi ñoo ci taxaw auto ñi mu député le di méyalon ko yéban ko kanu kon ñi député la ñoo xamné né sofa rew mi yé mi ma sa funda kanu sofa na ci mo ngor and il défend même président de yam kanu le man mi président sofu kanu ibi jambe konton na ibite ñu ngi tew fi ma ngeen ñu yu ba ko la sefo sefi sunna bi sa tew la alkalo alkalo de kami ani alkalo mel be ma be jang ak yeneen alkalo ci tew yeb mo ngeen ñu yu sa tew almamu ili ma ngeen de kami ani almamu mel be bi jang ak yeneen ili ma ngeen trop fi mori bundal mel bi jang kep seri ci fi nekk be be konton na ma ngeen ñu yu ak seen talibe pour foot jam su ko fuké pour fi gor ak jigen be be konton na ñu na ñep na delegation ko no suma delegation bi na vice president bi jang vice president mu fi ala na ministre mel bi jang ak suma ministre si ala man sa kunda do kulal ak ñi ligé ci cour gi ma di wol ni terol suma mboka ya xarit wol be na ran nan nan ñepp ñu ngi and ak man bu gema be bi jam be konton na ñepp ngi tew ma ngi di nuyu bare ni na da bur fu way suma ñewé bur fu fi mo dantan bi je fumol kontom am nañu neew ko fa xassa le nuyu na fa kunda bi ja sano kunda suma wa ke fay de sane kunda e bi jang me kontom na ñoñu ma ngi de nuyu mbi da kunda fa na bi jang suma ke ko ra yang fi sirif kunda di ke sirif kunda ay dra kunda ko di fa na bi jang be be kontom ñoñu yepp ma ngi de nuyu bur fuut ya ko ñame nan na jamal ki jang bur fuut ni ko waxe yoon yu bari la fi ñew bar ngami la memur la jenn ko reñ ke way fo nga dina fi jël ci wa ari bur fuut mun na sa dewol di bur fuut mun ma degg la and bur fuut mu sa dewol di meyalon ko en woti le te bur fuut degg la ko ma jiki woto bur fuut al salon ko ni men na jamal ki la jang ko deñ bur fuut ma ngi la xamal ni la fi jël ci wa kontant da mam mem boto jang kontant la bu baaxa baax miti mu nata muru nam buru fut ko denke pour ñew del ci wa fi daf ñu bara ale menke wolum wa sama fi ñewé ci la li ngeen wone wo wo waté sulu ñu ngoro bi ale menke wala ci yata wol ci diir gata tay li ngeen def ko ko do ko amun da ko ndel kano ka la fa bur fut le drone da fa melni fi ci fe bi la fa yo ko bur fut woto woy mu ko lu di melon ko ay content di baake lolu da la degg na ci torop ay haglo fa lan tenkundi te tam da la suma xel ay na yaakaro fa lan di waral di baake yo ko ken ci suma yaakar ka fa bur fut ngol préparer pour ni do goke ne bur fut para rek and ak man banku do go mo buga mo kilim buka keno ke rew la ken ni man ko woto ni mol so mel ay préparer pour ni ka fa le do goke ba so amé ko xamné mu ngi and ak yow pour ngeen ñan dakk la ko di melon ko ñan tay ci so la la so wala nek lo xamné da ci wara portal so ñeen koutalé ngamira min mun lu ndimur la ndian ko denk yakana su fe ñewa ti lo ñala mam bi na la wol do ki be sey kan fe ñew isa jan lafta ku mol men be fo la defel ni ko wax yeb si be fo ñu mu ko waxtane mo le kuma jamal fo jang ni ñu bari wax na ci lu bari su la ku jamal ay soxla bari niaje mol be wo fo kan so ki sey ni ñi di tawat lool ye ji ko la soto man sa kunda do da ci am koru ci ak yakar ci nguur ka fa ñi man sa kunda da lafta gambia la andu man sa kunda be dogu jamal ak keka ngour gi ñu ngay liggey liggey yu bari ya kibarol moy le fanandu ya jele fanan gis nañ ko degal ci bari wala ken di yowal na ya soto loro tax ñu am ko lu ci bobu wala ken ni tan da woda wala fu ma dem taxaw momo ka ñeen karo ke pour ala sa doy ñepp ñu ngay tawat pour seen du ni hajol be bi ala sonte be be jaaral la ci yalla ande tawat yepp ne ko su safa bari fu nga ke do man do ma ben ke no la ñor yu yom ngeen do fu ñu jël ko
benda problème on même fodo jël sang problème ni fi wax fi nga ñin problème on ngay tétalé problème ni fi jafé jafé yépp dañ ko tan bundal ni garine bundal nga ñil bé problème on kétalé dañ ko do wax problème ni garine am ñu fam problème on mel bé bu jang ñil bé kétalé problème ni yoni légui yépp dañ ko fi fék kabin del na ram mam ko mbola banko banko boussi né bi ñëwé fi amon ñun suma nguur amon ben souf bu ñam ci wa mam mola bankuta jël kenn souf fa and mam paré pour que mola banko faranta bari laftale ma sa fundani mole dogo pour nga banko mané ko waye dama bëgg nguur gi and ak nit ñi ñu sé sé souf del ma intéresso intéresso le jëna intéresso men do pour më nga kam dénga kay ko climat ñu té amon ci ben intéresso moy rek pour ñu jël nit yi bari wallahi da ñu nako waye ma lay la digné problème ol li nga kétalé problème bi bari nam man sakunda wala problème on ni wala ba sos la wallah di wala na problème mo problème très djang problème buñ ci futi fekk ba problème mo sos la mune ak ni ko ma sos la de la man sakunda ye bu ndale yele pour ni mo le dialogue pour ni mo kar kacha pour ni waxtan ak nit ni ni mo man kacha lu ko ño famuno nit ni su ngeen do waxtan bu ngeen djego wotumo mune bu jekka ba a mutalom jappalo a soro te jall ñi la bekere ni bari bi de lu mo bondi gambie jall legi gende na lolu ci gambie no tro bondi gambie jall lolu gende na ko fi nga mol bu la le pour yara raaj ni exercise a jitté ni pour na jox len ses acte waye wolom démocratie ci lolu moy démocratie nga kélo ko wala kam makunu lolu ci xol pour demba pour gambie fali pour gambie su fali nga mi rewo fali mo sa ya sénateur ko na su fali ko bu leer na ci rew sénateur mo be ajele am do be banko be fanane to te ci rew yepp ande ka fo mekelo ke kam men nanu pour démocratie na pour démocratie na le gambia démocratie am do démocratie trop wala be gambia sa fala ñaato démocratie bo bu yobu gambia te kanam banko men tara ñaato rew mo xamne ni yobu na démocratie wala sa ma ñaato démocratie mo tax ñu dem te kanam ni démocratie de kéré ñu démocratie amu wol banko de tara ñaato ni ko lo rew yoy di mëna dem wol dina jiko wartale na jiko warta baake amna borose bu reey addu burfur ngol fa jiko ñante war la le ci waaw bu fuddo war na am yaakaar bu reey ka fo kon na problème on mel bekeri be sof no la wax na seen jafé jafé ñam dañ ko mëna safara niya djoubé bu ne suñ ko sété kabrin na da jang dipi bi ñewé fi di am la al siat waxta di bari lañ bari xani mo kilim man kuram la ko way kenn tambal du ngere kuram ka fa lampo bu ko mala mais lampo du am sa yo bu ko fa gambi lolu kenn di ko wax legi wala kan diko kayro la maka mo doyatal lolo tax mané jamade mom yeggaton la te tuti nar la kuram mo masru nu jall lokum kili kuram am ro fi ben mi momo lo la jangabe kuram ko do wala problème wol be solve la kiling kili lolo la fal problème ni nay ko sa ni ngami la kuram momo la bunko do problème de kuram ken ko ci nek ko am sa de kuram momo la bunko lepp lo xamne mo di jafé jafé ci ngami la casto e gawle kumbo wala xana casto wa gay doy bari la kumbo la ka fa ko kuram mo do na ka bunko war kaspo e do kumbo la president way kaspo ni mo mo ro responsibility kaspo wala yo borom ke ni lo na ministre di amra ya pour na gadi yon ni dogu suma ministre bi wax na fi gadi ni fi na koro soro le million tan sa yi mo mundi dollar roll di am na xales drom ni ta fukki million abe ñan ta dun na seno la bundale do le ta fa mu ga ci walé bu tibé woro ñi gadi no la kol ba do ko la wolé ko do gadi ni sen problème fu fu lay ko li bari me mol dan dara la franc ni do gol ñi keda ligéy bi su ko ligéy officiel nar la nga han o molma ben ñew jox ko nit ni altel la ñanta manage la yeen nit ni askan yena wara topo alba manage no la ñaadi la ka la gën ko sayto e daga do ko gëna me ka soto ke wol yow fi ngay dan sa doole difa am dara wodo mel ka do ko ki ñanta keso la yella kon ñu fay ligey lay waro ubi ala ties ni e fen fi waaf lu ñay al si fenke keso ko no yeen del as tour def al ya dunya la account ko yeen def ko ci sen compte yi baaje be ko ni ngeen gis ne e si gaari no ñi maintain no le gaari ni di ngeen ko mëna sayto mais da wa sañ ki yi demru da ke bi demru da ay ma sa ku naka tolu ci ay at bare ni wo manke ba su lolu am avec la back and forward le di fa mel li ga dem ci kalam de mais ala ñaato le ga dem ci kalam nga nga muru ko am andu wo manke yi ruwat lolu nekku jëm kanam wo be ke la kula di melam ko lolu fa nek lo xamne mais sarta seniari mbal la ndi law ko ni ci tek sa sa ñu leer lañ digo ñaaju be gambie ko ni su ko sédé ci rew ga di no melam ko do ko da gambie ko gani ni am ci gambie asiyata gadin keme lu lu bar ni gadin keme lu lo be ni hani pompo ti ñaata même su fofé yaako ni président wona dafa ka faay ñu dess président ñu wax ko
amunta ko wala ñanta continuer la dafa melni tax lolu mo wara continuer bo dun de continuer non lolu la nekul luy continuer même fra ministre of agriculture ma wax ministre of agriculture say nara nga gar no dogu nga bandi management team le beter lañ dafa am team bu koy saytu ni be management contract fanan le sign la ñu sign contract ak ñom ye sadje ko ici le blañi sa manage ko ci gaane bo bu ñu ni télé du sign ko ko bari ni be la bu ngi ko fay la bu mo fa manage ngir sa tro sa dang ko wara saytu topato ko har ba di mo ñu fa mo fay fa mo ye fa manage Nit minister of youth and sports kachata ma minister bi saytu ndaw ni waxtana ak mom ko robe mulle pour que filo dalali amna xalis pour liguel len fil pour que filo dalali pour defaral len fil bari amad baye même fo wara ñentiko fo nga sile nga kacha waye li honorable amad ba wax fo ñu tok waxtan ala ta filo dalali ñaaw ñaa fal du lalali ñu dara ka fa ala ta filo la jagg ah dañ ko bëgg defal fil itam fo gën woné place bo xamné ni plan bi ne fil lañ ko bëgg def aussi na keno bari te filo dalali la do meal lon ko waye bi mëna defal fil kaytal bu diamo met la men kundo bo xamné ni wax mo nekk ci paka bo pour yena do ko kale ji wote keno la ñu ñew li gën len ko lolu du mëna am bari na diamo dalé Amad Babal engage le oui, ministre of local government and the minister of youth and sports betan la yele waye ko roba bulle pour ka la playground pour ka do wal ministre di am tal pour liguer ça je ko fil sodo filo me ya lon ko al si pleno jele ni sa de o sa de la pleno al be pleno al si pleno sodo Ano funding France alonko? Wo ministry kilimo? Benna ministry bobo. Na kodo so do jele? Amna ko ale la ko do mi alonko la ta funding ke groupe bol. Pour ngari manan ko modi la? Ika business okay. Wo fanan 2021 memen ko no teng. E ni wodo ko be ñolale? Ko do ñi sortale? Ate me la bagge funding ko groupe bol bi na la jek. Mais registre là, c'est coroné la prière business au Kenya. Because nous jigitons une accord. Funding Kenya te doit quoi? Funding Kenya banque on bat la ou le boule. Ça mantel belle origine l'or la mais nous funding Kenya te l'or la ou. Pour un arabe mais funding Kenya quoi doit quoi? Pour un Gambien la sama. Pour de quelle compte la fête la nyani. Wala yakene ni nga oko rol fana soto lolu ta xaliss bobu ni amal ko pour ndaw ko fon ni ngol makoy pour dima la dawe rew pour essayer ci business ok pour ñu dugg ci business baye la ta mo makoy la ñaawo ñaa ci logo bu nga dimbalé fa fana ya fa makoy la momi ta fa fu dimbalé bo papa gambian ko ku dantan ko ñini kaale ba gambé nak leen la dina koy laaj ni a djubé gambia ko no jang seddo ci rew bi fi muru jari la la ka kati muru mural sey dima ki gambian ko ñoo nekk wa fi karal la tayori Gambian gold. Du ñoo nekk wa fi. Fital. Fital yi mécanisme. Gambian gold. Du ñoo nekk wa fi. Na ñim bitik ni mel mel ben saato ko ngaf mel ko na sopp. Suñ bitik ni dawé nekk ci bitik yeb ni tudé ko na sopp. Ni ma fa fula bitiko. La ñoo xam bitik ni bolbu. Isa fa naar bitiko. Wala bitik ni naar. Faru Gambian gold la ñu kenn la ko. Ah ñun wa rew bi mu na jël def bitik yoyu. Ni tata Mourtani. So le même Mourtani. Bitiko be naaron la be ko. Bitik fa nekk wa Mourtani ñoo fa nekk. Ni dara Senegal so demé Senegal bi di ko jama be Senegal ko le bi bari yeb Senegal ye ñofal muna gën de Gambia de business of yeno la ñu di wa Gambia de muna def lolu fonde de Carlo ke no ndax ñu sax dañ ko ko def and lu ñu ma ke ka fu ya karam karam mu wultu de té neeku ne li dañ ko jaga ci school apprendre ya droit wala ke apprendre rek lañ def ya karam ye londo solo ji jangam ne ci bi am xam xam imina je de ko rosu ka ñak ñu ñew ñu fay amul xaliss ba wala bi amul ta jang amna ko fi waxon fi ako bada la jang mune ci tefes ni fi ni senegal en golta mune ci senegal en debe ñe bu ko sodu bada la jeuri am ci djegi bari bada la wa ci tefes ko senegal en kol mel kulum be bu lu djegi ndax wa senegal en amna ko ila ma sa ko ndam ko kulum sa ngey do sen bu jena lo len ci fil fo le kulum sa ng ci sen bo ñoo gene ci kana fa nay ga ñe mu roke ñu ñew ci fil napa ika ñew ñi wa fu tel ñu ko jaay ñu idol fo mu ñe kabi bu la senegal ko di tebulu amul xaliss ina la jamme bana bana yake ñu ñewé fi la def bana bana foye kulu mo sanjam ben fi jena ay gaaw foye ñe mu rolo jak ben fi la pati djegi ah odon de la mu nekeka kon lan la ñoo def
Ministry of Fisheries. Ministry of Fisheries. Isi mol nadino li train. Mun nañu indi ay ndaw ta. O besi kenole. Lo lepp na am. Par i soñing. Way fasu de mom. E sa samano fo kolondala de. Da ko yobu ci pititeb bi. E sa forcé noy afu ndi kolondala. Way nak do ko mu na forcé. Par i foy sa forcé ma djomi ba. Way nak ni ko mu na forcé mu na ndox ma. Wolom ko xono ñi. Lol moy la tebe. Odon na yusol be jarign la. Kon suñu taw ni ma ngi ñaar. Ndefana mu yurle bi. Mom sax taw la. 2006 every day nga fonti na ko da ko 6 tak bes mu nekk ak rombe di waxtu ci suba tala woro ani 30 o suma ndal nga fonti na ko da ni fura na juna suma tele ega tala woro wala wala na musol ka hay bari fura bi juna suma jabal ni woro nga fura je 8 o'clock 9 o'clock 10 o'clock 11 o'clok woro fo nga wuran ne pour nga do ko ge am fokk ñu ñëme jëf liggé ni man do ko ge ne fen sotu la so liggé do am dara alaka do ko la jo abuka dia mo jo walakin nim ko ngati amu domandin nga dogu bagge wolé kuma ya wolé ka banko sa mañal am dere mo yobou ta ben takara bari kou dan tan fo wol fo jang way am na ñu neew ko fo wax ko war ni lo do jang fo ma protico domandin mo ma taxay fo ma jinné ci protico na mol be yaay kan am na ñuy worul ni natalia su ñewé ci yeen kuma dan tan ni ko wolé faal wax ko ñew la len de wax ni ka faale ko li nga baari ya faas ne len ñu formé mo ka ali nga bari ya faasa lay lañu farle mbok bari meñ ni nkaro ke la badi ya ñu mu bari ya jumaal waye li walé ni la farle mbok ko jumaal am badi wu ni jumaal manke badi wu moy sa mbok ak mo lu sa mbok waye ndil bem gambian ko le ñepp wa gambian la ndil bem badi ngi won ñepp na mbok ndil be ka kan ki won ñepp na mbok ndil bem si ki won ñepp na kan pour jumaal am badi wu ni jumaal manke badi wu moy sa mbok ak mo lu sa mbok ke ñu ko si fallu fay lool lañ leen di wax bari ali ñi ni nga wala jumaalum baadi mo waye laaj le ñom ñi wax lolu kan moy seen bokk ndebara manka man kunda manka man kunda la joge dobota kiya kene joge kiya dobota jaar kene joge jaar dobota badibu kene bu joge badibu dobota ñaan kene joge ñaan ni wona rek ko mo gala ko li nga baadi ya faas su ko ko ñewé ko mo re may len falte bokk jumaalum baadi mo ri sax ni membre man ko ko na ni membre jël ki joge manka man kunda ki joge kiya wo do mu kuma kunda wala kal ne ne wo kuma wala le yoy waxe kelaw la dañ len Babi ya man tambi ñinna mo ne mboko day passé wu li yeke gambian ko wat da nek do mi rew wi gambian kay wala kum maya ni am solo moy ga nek do mi gambian men kum mar wala nga kafu ñola pour ñu banko do am solo moy ñu dem ni boro ko ñu jé rew nga kelo la kanum pour nga ñu banko fali da ñu xéer xol pour su fali bur bi bari ne kelo la waato mi way ma ñoo xéer ngonu ko lafta démocratie le dama ne dañ bu gon démocratie ngonu lafta na pour do ko yeke ñu banko am ligue ci rew mi fi ngonu ngon na keso mara pour ay gambian gol na fa mané su aran kes ale le rew mi ñu sayt ko bu jël ni wa rew bi wo be kéri ni mo be ñaaba la nek ak lolu mo am ñepp ko bi hani mel be sinori ñu sahi ku ñu la ya jël di do nelaw sax ewu na ñi fink intel fon ñaaya jël sen ma xey sax gis na mo be men tuba bu ñu sahi be 50 nañ jang nekkon ci rew ñu ngey jël pour que na do ko ki ñi gambé ko ñu juma rew mi la ñu ku ñu kala ko xalaton dem ba ka mo lu murul na ñi kana do ko ñi ñi dina jël ci fi ku ñi dé because ya jël ko démocratie pour outal gambie ko démocratie jël ci la ko gambian ko be ñanta ñu opportunité talal gambian yeb day wara jël opportunité al nga mexo nga te clinti gis na ñu nekk benn na ñimba ko sa mbañaa ñu liggéey
Mohamed de Kelola. Il a kunna kelo ibo wala ni ki fama la kunna nafa sen jeli bopa ibo wala ke kan mom lañ ci wax bari protico be silale way project na jot wut mom minadi amol folale mel yalla ko meme be keri li nga xamne ni mo xew mom mel yalla ko be pare ni pour que ñi gambia waaf li nga xamne ño pare ci ay rew mi nga jula jamal london ni am na ci jula yu bari jurol mel ko criminal bal la muy ci lo xamne ni ay criminal la andu ni be deal kan ni ko promise bal di la di len dik di jule nga jurol jol jël mel ko ye promise ñin nako am na ci la yo xamne ni dik lañ len ne na ni ngeul gagner na gambia ko no jaar ils en sont même dégâts à Gambia Marie Latelle. En nous, on ne peut pas le faire. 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 En nous, on il est businessman. Il est businessman. Il est ministre. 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 Il est non, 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 bari ni politique aussi de waro mo ko fulo jall na da dron yalla ka fa president borom ko diam bari diamo waro be sinal ni diamo waro sida billahi wallahi ni diamo do jall mo don be borre ni ban ko fulo wallahi ban ko fulo ke sar ma tan la mal de